asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar comme ni nga gisee daal seen écran rek tey moom incha allah damaa fas yéene indil leen secret bu am solo lool bu jëm si wàllu jat te ñëpp xam nañ ne jat moom dafa gaaw dafa baax waaye dafa tam doy waar ndaxte xam nga tey booy jàngale wala nga joxe loo xam ne fi nga koy joxee ñu bëree fay dajee ñu baax ñu ngi fa ñu bon ñu ngi fa tey ñi may seetaan ak ñi may déglu fii yëpp bëri na ñu si baax bëri na ñu si bon bëri na ñuy def te lu ñuy def lu jub lañ si jublu bëri na ñoo xam ne itam lu ñuy def lu ñaaw lañ si jublu te man mi leen koy jox su si bàkkaar amee du ma si set dégg nga bu si yiw amee itam dama koy bokk ak yéen waaye dañuy moytu bàkkaar yi moytu li nga xamante ne mu ñu ngi ko def muy indi ay danger. parfois di leen bëgg dimbale jox leen ay mbir mais su ngeen gisee yu si bëri ñu koy xaw a nëbbu wala ñu koy xaw a kii loolu lañ siy ragal waaw man bu ngeen gisee ma leen di bàyyi sama numéro pour ñi nga xam ne am na ay jafe-jafe xamuñ fu ñu jëm dégg nga fu ñu dem ñu nax leen lekk seen xaalis dëgg la nag ñaan moom yàlla moo koy nangu man toujours du ma jàppal benn doomu aadama ma date wala bis wala ay jour naan la lii ak lii dina am wala nangam yàlla moo xam lépp luy am ëllëg ñaan yëpp moom moo koy nangu. dégg nga moo tax ñu leen bàyyil suñu numéro yi pour yéen ñi nga xamante ni yéen nga am ay jafe-jafe yi nag bu ñu ko waxee mooy bu mu mënti doon moo xam feebar moo xam problème mu ay jëkkër ak jabar wala ay couple problème mu ubbeekaay ñi nga xam ne ñu ngi liggéey mën nañ koo am bari na daal yoo xam ne jafe-jafe nit ñi bari na kon nag si loolu noonu warta tax nit ñi man di ma woo parfois nit damay woo di ma wax ay waxi ñàkk feere yoo xam ne xaw ma man dama maa yëpp xaw ma man nu mu demee noonu parce que nit booy woote di wax sa soxla war nga wax soxla boo xam ne sax au moins sax ki lay déglu dina mën a dimbale mais ay waxi caaxaan ay wax yoo xamante ni daanaka moo tax sax parfois da ngay gis appel di sonné doo ko sawar a jël ndax ñi nga xamante ni ay waxi caaxaan rek lañ lay wax waxi caaxaan waxi fo rek te loolu ngeen moytu ko man dama fi nekk pour dimbalante ak yéen bañ ñàkk ba dama ne leen man du ma sëriñ ku toog wax leen loolu kay bàyyi leen fi numéro pour yéen ñi nga xam ne am ngeen ay jafe-jafe li ñu yàlla may si xam-xam bu ndaw bu ñu am ñu dimbalante ko si ay yéen yàlla dimbali ñu si mu mën a sotti dégg nga moo tax parfois daal lu yàlla xam doy na daal waaw appel yi parfois nit dama woo wax ma wax joo xam ne si nii sama xol bi dafay tàng trop waaw bàyyi leen xel loolu te ngeen def yitte loo xam ne si nii lu baax la lu jub la lu jaar yoon la ngeen fexe di ma woo di si disoo ak man ma xam nu ma si dafa yéen waaw yi fi caaxaan waxuma si dara yi fi ay séparé ay nit ay dëddale ay nit ay damaa bëgg nga dëddale ma diw ak diw ak diw bu ma ko kenn waxati ak ku ma mënti déglu fii bu ma kenn woowati téléphone naa ma dëddalee ma diw wala di ma wax ay wax yoo xamante ni yàlla bëgg ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sant ñu ko kon na leer nañ waaw loolu entre parenthèse la bu ma leen doon wax kese parce que fan yii yëpp damay jot genre de message yu demee noonu moo tax ma leen di wax lii tey nag li ma leen jox secret bi nag am na lu ma si kii tuuti waaye naa leen expliquer wax leen li nga xam ne bëggan na soo amee sa soxna wala nga am sa borom kër wala nga am ki nga bëggante nga gis ne mbëggeel bi des na seen diggante nu mu war a rattaxee même sax bu dee sa rakk la wala sa mag nu mu war a rattaxee des na bu ma leen njëkk a jox muy baatu wal xeetu aleykum mahabbatin minni dee ko wax juróom-ñaari yoon mais saa boo waxee wal xeetu aleykum mahabbatin minni waxal turu nit ki boo waxee wal xeetu waxal turu nit ki nga wax aleyka wax turu nit ki wax mahabbatan wax turu nit ki wax minni wax turu nit ki nga def ko ba mu juróom-ñaari yoon bu la neexee mën ngaa jàkkaaroo nit ki sax di ko wax sa xel wala nga wax ba pare ëf ko say loxo nii ëf ko nuyu ko loolu baax na si wala booy julli saa boo sujjootoo ba teg sa jëbi si suuf nga def loolu noonu muy wal xeetu aleykum mahabbatin minni juróom-ñaari yoon boo ko waxee pare nga ñaan sa diggante ak nit ko nga bëgganteel dégg nga mais bii ma leen a jox ni tam muy sattakum matakum daayikum katab boo waxee sattakum da ngay wax wal xeetu nga wax matakum wax wa alayka dégg nga wax daayikum wax mahabbatan nga wax katab wax minni su ko defee dañ koy ñetti yoon ëff ko sa loxo bi bu dee da nga bëgg kooku di am cofeel si yow bëgg leen di yokk si yow dañ koy nuyu dégg nga bu la neexee itam mun nga ko wax tam si café wala lu ñuy naan nga wax ko dégg nga wax foofu satakum wal xeetu matakum alayka daayikum mahabbatan katab minni nga wax ko ñetti yoon ëpp ko si ndox mi muy naan wala si lekk bi loolu cofeel la rek nit ki day tax nit ki am si yow cofeel parce que parfois diggante yi daa bëri ay jafe-jafe mun naa nekk nag allahu ahlam ay liggéey wala ay dëddalee comme ñu bëri dañ may woo damaa bëgg nga dëddalee ma diw ak diw ak diw billaahi wala lazim billaahi wallahi chaque jour fan yi moom loolu moom la gaa yi xewal waaye baax na
kon nag loolu laa leen di waroon jox tey moom damaa xaw a kii tuuti maa ngi yem fii di nga jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.